Astou Beye madame Fall di femme développement bokk ci kiiraay ak naataange dëkk Touba Mbusoobe ñëwoon nag pour jàppale suñu mbokk suñu xarit suñu lépp muy président Birima Mangara soo gisee nag ñu àndandoo nii takku ñun waa jigéen ñi Mbusoobe ñëw pour jàppale président dañu xam ne bala ñuy jàppale kenn président mi nga xam ne moom mooy suñu mbokk di suñu xarit di suñu lépp te gis ni muy doxee gis suñu borom nu muy doxee daal ci dëkk bi ak àdduna bi yëpp laay wax sax surtout gis ni muy jàppalee jigéen ñi di jàppale ndaw ñi ñun tamit tey ñu àndandoo pour jàppale ko suñu borom defal ko ndam te loolu la ñuy ñaan yàlla incha allahu rabbi man de képp ku ma àndal ak ku ma xam ak ku bokk ci man ku ne dama lay dagaan pour nga jàppale kiiraay ak naataange kenn ku ne xam nga ne kiiraay mooy lépp kenn ku ne xam na ne naataange ci la lépp nekk kon nag ñu ngi ñaan ci barke vert bi nga xam ne nekk vert blanc moom kenn ku ne xam na lu muy signifié suñ borom defal ko ndam ci barke Serigne Touba Cheikh Ibra ndax moom nag waa kër Cheikh Ibra la moom balaa dara xew dama leen di koy wax monsieur président Birima Mangara waa kër Cheikh Ibra la kon ñun ñi nga xam ne ñun ay waa kër Cheikh Ibra lañ ñun liñ koy ñaanal mooy suñu borom defal ko ndam ñu àndandoo takku jàppale ko fépp fi mu bëgg a egg suñu borom defal ko fa ci barke Serigne Touba Cheikh Ibra waa jigéeni Touba yi am nañ jafe-jafe loolu moom su ma waxee ak su ma waxul kenn ku ne xam na ne jigéeni Touba dañu sonn ndax jigéeni Touba moom ñooy njëkk a xëy di guddee wàcc nekk ci marché bi surtout benn ci man laa koy commencé ci marché bi laay nekk su ma xëyee teg sama kaasu café su ma duggaatee sama kër 8 heures dafa jot te ni ma koy defee noonu la ko samay morom di defee sonn nañ torop bëgg ku leen jàppale ci fànn bu ne jigéen ñi jàmbaar lañ bu dee politique bi jigéen ñi ñoo ci man ak lu mu mënti doon rek jigéen ñi ñoo ci man kon suñu sañoon jigéen ñi Touba ñëpp jàppale leen waaw. kon mu mel ni liste bi doon na boo xam ne bu ñu ko porté dina nekk ndimbalu jigéen ñi nekk seen kiiraay ci ensemble la fexe ñu mën leen a jàppale ci ay financement ay formation. surtout waaw loolu moom dëgg la moom muy liste kiiraay ak naataange bi suñu ko jàppalee dina jàppale jigéen ñi ci kàttanu yàlla man xam naa loolu parce que man gis naa li muy def moom avant lii dama gis moom lu muy def loolu moo tax ma takku. man tamit ma nag maa samay moroomu jigéen yi ne leen nañu jóg pour jàppale liste bii nii muy kiiraay ak naataange bii picc mi ci kaw biddiw yi wër ko dama bëgg yéen jigéen yi Touba yéen ñëpp nag laa wax ngeen jóg jàppale kiiraay ak naataange parce que bu ñu ko jàppalee moom dinañu jàppale moom daf ñuy jàppale sax nag nii moom mu ngi ñuy jàppale te dara xewut man xam naa ci dara kon nag dama bëgg ñun ñëpp ñu mànkoo ñëw jàppale ko incha allah. waa fas yéene nañu ànd ak ñoom ànd ak sëñ Abdou Karim ànd ak waa département de Mbacké pour ñëw jàppale président suñ borom defal ko ndam ci diggante kiiraay ak naataange suñ borom defal ko ci ndam. surtout nag man loolu laa gën a bëgg nag jigéen ñi li ma leen di ñaax mooy ñu àndandoo ñun ñëpp teel a jóg te xàmmee nag bulletin bi moom kenn ku nekk xàmmee nga ko vert blanc picc mi vert blanc moom picc mi étoile yi nekk ni ci suuf kenn ku ne xàmmee nga ko suñu président bu ñaawul bi nekk ni ci kaw. di wax ni tey ñi ngi dalal fii ci permanence su UDP bu coalition kiiraay ak naataange pôle alternative 3e voie ñi ngi dalal soxna Astou Beye di madame Fall. mu nekk femme bu dynamique bu jàmbaare jël engagement wu jàppale la coalition fee ca Mbusoobe ci Touba Astou Beye nag vraiment bu jëlee engagement bi ñëpp dinañ ci ànd kontaan ci parce que c'est une femme dynamique et très brave boo xamante ni Touba rek moom moo ko ñor à chaque fois mi ngi œuvre ci entraide développement ak solidarité kon tey bu fekkee dafa jël engagement boobu noonu
et le président Birima Mangara kenn ku nekk xam na ni actuellement nii ak ni temps jafe mu yebal suñu frère honorable général Diène Gueye mu dalal ko ak suñu sœur honorable soxna Aram Lo kon di la woon importance bi mu jox sa ñëw bi aussi di wax ni ñu ngi lay tàllal loxo encore une fois di la wax ni dalal ak jàmm ci kër gi yaakaar bi ñu am ci yow mooy sa taxawaay sa engagement ci lépp loo xamante ni ñu ngi koy def. alternative ki troisième voie kiiraay ak naataange yaakaar la boo xamante ni dama ni chance la pour le département de Mbacké parce que boo gisee ni nit ñi di dawee di adhéré moo lay wan ni nit ñi yàkkamti woon nañ mu ñëw fan la ñu ko teg nag mooy dañu gis ay jàmbaar ñoo xamante ni Touba rek moom moo leen ñor comme ni may amee habitude di ci joxe exemple suma frère taalibe sëñ Mbacké Daba Sarr bi général di ci joxe exemple aussi soxna Mariama Ndiaye mi nga xam ni moo nekk ci liste bi ak soxna Anta Sarr ak suñu frère Khassim Ka liste bi aussi bu ñu fàtte ni digne fils du département de Mbacké moom moo ko jiite muy sëñ Abdou Karim Mbacké kenn ku nekk xam ko ci engagement kenn ku nekk xam ko ci développement kenn ku nekk xam ko ci social kon bu soxna si jógee tey ñëw ni dinañ jàppale du ñu def lu dul rafet ci njort di ko tàllal loxo di ko wax ni ko bis bi ñëw na soññ moroomu jigéen mi rek incha allah le 17 ñu teel a jug ñoom ñëpp dem voté ji pour la coalition kiiraay ak naataange pôle alternative incha allah nga xam ne bu 18h 19h jotee ci njàmbaaram ci ndimbalu suñu borom ñu ni vive la coalition mu gagné le département incha allah.